jël ay rey moo ciy fekk xam nga ne xale bu du mës a génn kër ga mais Sénégal fa loi bi sévère ku rey ñu rey la excuse-moi dafa am ne ça veut dire quoi boom Sara boom mooy rey nit en wolof kii boom na ko mooy rey na ko mooy boom dañ ko boom mooy dañ ko rey excuse-moi vas-y Amina ndax xam naa ne daal kali samay wax daal du bëri mais lu ma ci gën a metti mooy que ni Sénégal faw seen loi gën a sévère xale bu jigéen yóbbu ko tëmbal ci teen dem teeri jee beneen dëkk kooku doful jida jàpp ko ba mu koy def mu ngi ànd ak xelam dara dalu ko lépp lu mu def c'était calculé daf ko def ba mu baax léegi bu ñëwee da bëgg cee dugal est-ce que mu ngi àndoon ak sagoom àndut ak sagoom loolu yëpp ñu tuddee la doom xam na fa wujj ba dëkk mu dem jëli ji xale ba xam nga ne kooku xelam la àndal deful dara loo xamante ni ku àndut ak xelam du ko def li mu def nii moom moo ko tey lu ma bëgg mooy justice def liggéeyam xale bu jigéen bi ñu tëj ko peine de mort ñu indi ko Sénégal amul ay noo jigéen la waruñu ko def nii noo góor ni fi mu toll nii jigéen ñi gën a garaaw góor ñi li góor ñi amul fit di ko def sa jigéen ñi ngi koy def mais xale bu jigéen bi ku ko gis xam ne dara dalu ko xale bu ndaw innocent xamul dara nga jàpp ko ba nga koy tëmbal ca teen sax yow sa yaram dawul te yow nga jur man pour man gel bi wax ji ni muy bëri yëpp pour man gel bi musul am doom dëkk te gel bi am na doom kii dara dalu ko kii lu mu war a def dee ci kaso bi ñu torturer ko sonal ko ba mu man kali sax wóor na yàlla xamatuma sax lu ma war a wax. dafa tëgg sama jigéen chaque jour Nabou Leye am nañ beneen Nabou Leye jigéen man jigéen fi instant bi ñoom fit bi ñu am sax ñun góor ñi presque xanaa xaaj bi amuñu ko jigéen fi mu toll nii moo sañ dafa sañ kii dara dalu ko dërëm dalu ko maa ngi dégg yaa ji naan ay tur bi xam naa da koo neexutoon yaa ji sax dafa gëm yàlla mu ngi naan tur bi mais xam boo gisee nga xam ne kii am na lu ko metti ci xolam jàpp doomu jàmbur tëmbal ci teen daw naan ay dugg na fii génn na fii damaa demoon ci place ba xale bi réer ma moom kii dara logique ci kii dara dalu ko bugguma kenn di dugg fii di wax naa ay kii est-ce que xelam la àndoon kii dara dalu ko bu ko xool xam ne li mu def moo ko tey xale bu ndaw nga jàpp ko noonu boom ko ci zéro après fu muy mujj ñu dugg fii ne non dafa est-ce que xelam la àndaloon ñu bàyyi ko mu génn kii na dee ci kaso bi kanamam gu ñeme geeg caqam bu rëy bi na dee ci kaso bi jërëjëf loolu rek laa merci Ami Mbaye rusloo na Mbaye ni laa Lion bisimilah waa Kali na nga def ñu ngi sant borom bi waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma fekk ci toile bi bisimilah di am metti trop ci affaire bi vraiment jigéen defati na toj vraiment lii c'est trop nañ tàppe xol yi nañuy àndaat ak suñuy sago ah lii doy na waar famille yi nañuy bàyyi di négliger kii avant muy def lii leer na ma ne bu yaay ji waxee dëgg ba wax dëgg rek mas na ko menacé tëbul tëb rek def lii ku dugg ci biir famille am laaj jëkkëram ba muy takk ñaareel bi lu mu ko waxoon bi ñaareel bi dikkee ba mu amoon doom lan la waxoon mais Sénégal ñoo bëgg ay nëppal ay rafetal ay lii ay laa ba dara dikk ñuy soog a nekk di wax mais gis nga nit ki bu xoolee ba ne la yow mënuma laa supporter wala bëgguma la wala dinaa la rey gis nga même bu doon def 40 ans wax boobu dee ko sóoraale chaque jour dee ko sóoraale waaw vraiment c'est désolant ni mu ko defee ñaaw na te dara dalu ko nag bu fi kenn wax naan daa dof dara dalu ko dof du jur ñaari doom làq doom rey doom loolu dof du ko def ay doomam lay rey ba pare balaa moo rey keneen wala mu rey jëkkëram reyul kenn doomu wujjam la rey ba pare yootal ko nax ko ba yóbbu ko demaat beneen localité sànni ko foofu jóge foofu dem ba Kébémer kon kii li muy def moo ko tey taxaw naa damaa nekkoon ay demoon di sangu xaw ma géej jékki-jékki gisuma ko vraiment lii ñaaw na trop ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu bopp Kali sa live bi dee ci indi ay débat yooyu àdduna amul solo mi ngi nii tey bu dee fiir moo taxoon mu def ko perte na jëkkëram wujju bee dese jëkkër ji yal na ko yàlla may xolu muñ yàlla may ko yeneen doom metti na loolu metti na yàlla bu mu doon benn doom rek man ba ma ko gisee mënuma ko woon seetaan ci yow laa ko seetaanee titre rek laa doon seetaan gaaw romb titre rek romb parce que man léegi lu ñaaw day daw sama yaram depuis affaire Nabou Leye bi ba tey su ma déggee jigéen rek damay jàll même femme bi ñu matt nii sax ba tey seetaanuma ko
femme bi ñu matt ba boobi noonu la garaawee nañu dellusiwaat xel yi nañu ànd ak suñuy sago soxor baaxul iñaan baaxul góor jarul yenn yi su la leeree ni lii sa xol mënu koo muñ parce que nit ku nekk yaa xam sa bopp bu dee mën nga koo supporter nga toog mënoo koo supporter demal avec la dignité doom yi la yàlla may nga yor doom yi la yàlla may nga yor doom yi la yàlla may nga ci sutura jëkkëram surtout ça man jëkkëram laa ci gën a yërëm xawi suturaam vraiment nañ ko tëj perpétuité moom mi nañ ko tëj te bu fi kenn wax waxi dof non ok kii gisuma ku koy défendre fii si panel bi de du am de xam nga nambulee sax ñu ngi naan est-ce que moom la est-ce que du moom sax am nañu ko dimbali tuuti waaye kii moom mooy loolu mais kontaan nañu yaay Fall bisimilah yaay Fall ubbil sa micro. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi nuyu Kali di la nuyu di nuyu ñi ma fi fekk yépp. ñu ngi fay. lii moom ku jur ak ku jurul yépp tey sa xol naqari na jooy nga. te lii lépp li ko waral mooy soxor ak hypocrisie bi ñuy dund ñun ñëpp chaque jour. yow nga di ko dund ma di ko dund parce que da ngay gis Kali neexu la nga dugg live am di ko topp di ko suivre di ko saaga di wax lu la neex loolu la ñuy dund ci biir kër yi. da ngay am wujj wala nga am wujj peccor ko bëggoo ko neexu la taf ko nga bàyyi ko bul lijjanti dara mais da ngay forcer di jouer le jeu ak moom. dangay dem ba benn instant sa xol bi day fees dellu fees boobu muy fees mooy waral ngay exploser def toj-toj kii doful reewul dafa soxor li mu def moo ko tey li mu def moo ko tey femme voilée boobu ko fekkoon police dafa sadigul rek mais bu ko séqoon ak ay sadik fi mu toog doo wax ak moom danga koy dugal ay coup jël sa benn baaraam bu mag bi dugal ko ci benn bët bi ba mu néewi policiers yi tàqale leen ne la dugal fee ne ko dugal fee dina xam bu boobaa lii laa amoon lu may wax soxor kese moo waral lii wàccee ma Kali xaw ma nu ñuy wàccee. maa ngi jégalu ñëpp a ngi la doon dégg daa am lu ma doon jot. waaw merci loolu laa amoon lu may wax soxor ok merci. oui salaamaaleykum tonton Kali ziar maa ngi nuyu ñëpp donc sànq man gis naa vidéo bi sur internet et tout après lenn rek la ci wax mooy que ne yenn soxor daal moo koy joxe wala mooy tax nit ki mu koy def amaana tey jii moom ñoo na di sëy ci kër gi te sëyu fa sëy bu rafet jëkkër ji ut beneen jabar kooku ñëw soit mu jege famille bi et autres donc xolam mënatu ko supporter parce que genre yi pour man am na lu leen di pousser te d'habitude comme lu ñëpp wax rek soxor ndax buñ ne wérul nit bu wérul Kali doo am xelu ñëw kër jàmbur genre ñëw jël sa turandoo nuyu ñëpp lekk fa mbokk ba pare dem nga ne danga koy jëndal bonbon après nga yóbbu ko bu wéru doon je pense que tey jii du am ay doom mën a gérer foyer bañ koy utal beneen wujjo yenn yi nag moom mooy que ne nit yi dañoo sonn parce que fii bu ñu waxee nit yi wujje rek soit buñ la taalul parce que amoon na fi genre histoire yi wujj bu jël ay beneen wujj bi di ko sotti ay ndax mu tàng di ko def ay duule nit yi ñoo war a delloo seen xel ci yàlla te xam ne góor bu amee beneen soxna du pour moom mais yàlla moo ko sant amaana nag tey jii li am na ba pare dañuy ñaanal rek yàlla mooy ki nga xamante ne moom la doomam dem yàlla na ko yàlla may xolu muñ te joxaat ko beneen doom boo xamante ne incha allah dina fàtte douleuram bi moom bu fi kenn naan ay wéru rek ay nangam nañ ko jël tëj ko damm caabi bi parce que ki mu ko def aussi franchement bu ko defoon sax moroomam mais xale bu am 2 ans kooku lan la xam cet enfant n'a pas demandé à être dans ce monde yàlla moo ko indi ba pare ñu tuddee la ko pour man nit boo demee sa bay xool xale bu ndaw ko xamante ne soit mënul boppam dara di ko def lu bon seetal sa bopp bu doon yow la da nga judd ñu def la ko comment en fait est-ce que tu seras jusqu'à présent sur terre gars yi nañ delloo soit seen xel yi ndax li yëpp comme sànq li nga wax de ñàkk iman da koy indi maanaam ñàkk ragal yàlla ñàkk xam alquran ñàkk xam diine kaa yu bari tontoo Kali ñoo ngi am wallahi azim nit yi bu ñu xamoon seen diine gën a gëstu
seen diine xam li yàlla wax lu bëri dinañ ko ragal a def mais nag tant que comme li ñuy wax boo bàyyee sa yoon mooy boo fi tegee sa diine teg fi sa islam bëgg a topp sa naf sa bakkan jàpp ne yow yaay sa avocat bopp yow yaay sa juge bopp tout le temps genre situation yi rek ngay tombé wu genre situation yi rek na gars yi ragalaat yàlla te ñu am yërmande ci xale yi man je suis meurtrie quand j'ai vu la vidéo franchement man dama choqué daal moo ngi noonu. jërëjëf tu es choqué tout le monde est choqué grand laay bismillah ubbil sa micro donc la famille dinaa continuer di leen jël laay ubbil sa micro après yaayu ñëw après jëlaat laa faram ko ñeneen di nuyu panel bi yëpp c'est que man lu ma mën a gisee lii mooy lii soxor la ak bon parce que nit doomu aadama man damay laajte ndax nit ñi est-ce que léegi am nañ xolu yërmande parce que mun maa comprendre yow nga làq say doom jël doomu jaamur sàkkal ko pexe te man bëgg naa lii nañ ci jóg seen taxawaay jël seen matuwaay bu baax a baax femme bi ñu tëj ko à vie amul yërmande te ñu may dégg ñu naan non dafa am ay rab ak yooyu maanaam comme ay rab warul def lii d'abord da nga ko war a commencer say njaboot boo amee ay rab commencé ko say njaboot booy ren di say doom pourquoi ngay làq say doom di rey doomu jàmbur mais kari ko su di la vérité te ñu ngi fii kari ñu ngi lay soutenir di la encourager li ngay def ni yiw rek nga ci am yal na la yàlla taxaw. merci merci Kali. Moussa tëjal sa micro s'il te plaît Moussa vraiment la nga dem xooli feneen ok yaayu ñëwal ku dugg maa lay tëjal sa micro nga koy ubbi on n'est pas là pour déranger les gens yaayu bismillah merci. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi lay ziar waa panel bi yëpp. bismillah ñu ngi doon ziar. wax dëgg fa yàlla man xaw ma sa lu may wax Kali billahi sama xol dafa jeex. maa ngi nii tëdd nii mais mënuma nelaw maa ngi nii tim sama doom. ñun ñëpp yaay lañ comme sànq daam bi. Jalika Ba merci. ku jur di nga xam li ci mettit lii daal metti na trop parce que pour man wujja jarul lii daal boo xam ne yow munoo bokk sa borom kër mais nga dem nga bàyyi ko moom mais yow nga jur am say doom xam nga dem jël doomu jàmbur di ko def lii. wax dëgg fa yàlla man xaw ma sax lu may wax sànq ba tey maa ngi suivre nit ñi di wax mais sama xol moo jeex billaahi ndaw si li mu def ñaaw na torop man fi mu toll nii man yaay xale bi rek laay xalaat nii merci beaucoup daal mënumaa wax. jërëjëf sister macha allah Lébu bismillah Lébu Ndoye ubbil sa micro. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ma fekk ci live bi Kali maa ngi leen nuyu gis nga man maa ngi door a yëg sa live musuma yëg sa live foofu dëgg yàlla mais ñun jigéen ñi ñoo war a xam ne wëcc bokk wërsëg la suñuy wax nga ko sànq bi ngay tàmbali suñu yaay wëjj nañu suñuy maam wëjj nañu te problème yi am léegi avant amul woon lii gën a garaaw mooy dangay sax nekk en état ñu lay menacer naan xale bi du juddu man waxuma ko jëluma exemple ci kenn man sama bopp laa ko jël exemple te yàlla dama gis nga des fois da ngay dund ay cas yoo xamante ni danga yàlla dafay boole nga am ngay wëccee keneen yow nga am ci doom moom amu ci doom mais bu yëgee ne am nga dootul am jàmm lépp lu mu am dina ko yóbbu ci sëriñ saa yoo ko déggee mu ne la bu fekkente ne xale bi juddu na man santatuma sama santu baay nañu delloosi suñu xel ci yàlla gis nga nit bu waree am ak nit njaboot yow buy sekk boo mënatul wucc nga ñaan baat wala nga seet noo def mais wacc say doom dénkaane say doom dem jëli sa doom mujj tëmbal ci teen yaa ko tay gis nga muy France ak Italie ak États-Unis laa ci yemale nekkul ne France yooyu amu fi ñun duñu ay français duñu ay italien duñu ay américain duñu ay espagnol ay sénégalais dañu duñu juddu am suñuy réalité kon gis nga luñ ba pare lii gën a garaaw mooy ne lu ñaaw li am ci àddina bi Sénégal yëpp léegi jigéen ñi la ñun ñooy defante lu bon ñun ñooy liggéeyante ñun ñooy sànneen tokortu ñun ñooy waxante ni sama doom moo fi tekki doomu jàmbur du fi tekki